ñàkkoon yónnent bi ko yàlla yónni du ko mën a matal communiqué ko nit ñi lépp Jibril di wax ak moom ndànk pour miin ko di wax ak moom noonu man kat dañ ma yónni ngir ma indil la doom ju sell liggéey fa yàlla man damay amee doom te mosuma am rapport ne ko loolu lu yomb ci suñu borom la kay fi ñuy waxantee noonu ba nga xam ne Sayyidatuna Mariama familiarisé na tuuti ak Sayyidina Jibril ñu ne bi nga xamee ne comme ni mu koy contempler mu nekk jeune bu rafet noonu bu dee doomu aadama kese nit keneen ku dul Mariama ci misaali leen ko dana mel ne que affaire xelu mbiru góor ak yooyu nekk na ci xelam ci diggante boobu nag Sayyidina Jibril soog a ëf roox Isa gi ci poche Sayyidatuna Mariam li nga xam ne moo rax kon Isa ci lu jóge ci doomu aadama tooyaayu gémmiñu Sayyidina Jibril ak xalaat yi nga xam ne moom la Sayyidatuna Mariam doon xalaat ci kanamu xale lu góor bu rafet boobu li nga xam ne mooy am ci nit koo xam ne jigéen la ci diggante boobu jaxasoo moom mu am kon nature boo xam ne double nature bu angélique maanaam bu malaaka ak bu nitee alquran ne inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turab isa ni mu demee mu ngi mel ne aadama rek aadama ni ñu ko bindee ci suuf ëf ci roo isa noonu la demee ñu bindee ko ci diggante doomu aadama ëf ci roo ñu ne loolu na mën a demee lu tax ñu tuddee ko kon ruuxullaahi wa kalimatuhu ñu ne ruuxullaahi ndax roo gi ba muy ñëw ba bi muy nekk ci Mariama dafa indaale léppam nga xam ne taasiir rek bu néew moo ko rax moo tax ñu ne ruuxullaahi mooy roo gi nga xam ne Sayyidina Jibril dafa jóg ci yónnent ngir ëpp ko ci Sayyidatuna Mariam wa kalimatuhu mooy kun rek lañ ci jublu ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun jooju mooy kalimatullahi kon kun jooju moo nekkal aadama moo nekkal leneen lépp lu nekk moo nekkal Isa itam du caa génne Isa dafa juddoo ci ni chrétiens yi wax verbe de Dieu verbe bi mooy verbe kun rek fa yakunu comme innama amru ila arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakunu rek lépp lu mu nekkul nag loola daal di nekk mais comme Isa ruux la te ruux lu mu laal day dund misaaloon naa ko ci Samiri li tax mu mën a tabax yëkku wurus wi dégg nga fexe ba muy noy di dox di naññ Isa itam noonu mu nekkee woon roo nga xam ne lu tuuti mooy nekk ci moom nit ba tax na sëyul li nit ñi def lu ci bari jëfu ko roo gi mu nekk moo tax mu mënoon jàpp ban tabax ko ba mel ne picc mu ëf ko mu naaw wala mu tabax ko ba mel ne leneen mu ëf ko mu nekk loola di dund moo taxoon mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki moo taxoon mu daan fekk ku juddu amul ay bët mu raay ko mu am bët kon roo dafa am ay particularité am roo ci boppam nag lu kaawteefe la moom it ay conférence xaj na ci biir laajoon nañu koy yonent bi way salu añ roo dafa gudd kon mu gàttal kon laaj boobu noonu lañ ci di tontu woon insha allah ci kii bi voilà troisième question jot na kon non ça me passe 15 minutes l'autosatisfaction troisième question l'autosatisfaction dans le bienfait est-il nuisible à la pratique musulmane et sa finalité, c'est-à-dire l'accession près de Dieu, plutôt auprès de Dieu. Nous voulons parler du terme wolof, naw sa jëf. C'est là. waaw naw sa jëf moom mu xam ngeen ko ab góom la sikk la yàqu-yàqu la ndoxum la wang la moom day yàq jëfi nit ki am na nag naw sa jëf ay tolluwaay yu muy toll nit ki fekk amul fatxu wuñ ko jëfam day màgg fi moom lu mu góorgóorlu ba def ko rek te mosu ko woon a man wala mosu ko woon a def day daal di rëy fi moom su ko yàlla yërëmul rek mën na daal di defe ne keneen ka deful lu mel noonu moo ko gën fekk amul fatx bu amee fatx nag ni ko sëñ Tuubaa waxee ci xoqa bane fil bidayaati bane xaalal bidayaati ma xaalal منها تواضع للقهار مالكهم حال البدايات مع حال النهايات إذ في البدايات خوف الذنب يزجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات ni nga xamee ne bokk na ci jikkoy gaa yi yàlla yooyu tawaadu mooy toroxlu Sëñ Tuubaa nee na ndax jëf ji boo gisee ne ci yow la jógee yaa ko def rek
mën nga naan sa jëf waaye boo xamee ne jëfuloo dara yàllaa ko jëf moo tàggat say cër sant la ko nga xam ne amuloo ci dara amuloo ci jëf ji dara ni nga xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana tàggat jëmm joo xam ne saay la mu dimbali diine ji kon yow ndab nga loo xam ne rek dañ cee sotti loolu boo xamee ne xam nga ba xam da nga xam ne jëf yi yëpp jëfuloo ci dara lu jëriñ yàlla ñaar xamuloo ne li nga jëf yëpp nangu na ko wala nangu ko ñetteel bi du caagi ni benn mérite boo ci am ndax yàlla moo la sant nga def ko bu ko santoon yéefat bi mu def ko sañuloo ko bañ bi nga koy def kon doonoo sa jëf mu ne tawaadu boobu toroxlu boobu nga xam ne bokk na ci seen jikko ñoom gaa ñu baax ñooñu lil qahaari ndax yàlla not gi mu not lépp luy mbindeef nga xam ne dañuy teewlu màggug suñu borom gi ak nameelam nga ñu xamul lu mu doon ak lawhu mahfuus fañ la ca bindee boo xamuloo texee ak texee la wala texee di te xamuloo lu mu doon foo tollu da ngay tiit foo tollu da ngay xeeb sa bopp foo tollu da ngay ragal ndax ka gën a jege suñu borom ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek ka jege ba ne ka jege pay bàyyi gën a gis tiisam ka jege ka gën a xejjee gën a gis nattoom ya ka jege pay bàyyi gën a gis tiisam ya te bala laa wóolu ba jox la biree nga muñ ñenam ba aw ci tànki bëree lanabluwannakum li saabirina ahasiba naas lil kaasibina moom la ñu waxoon yeneen yaag ab daali ak xutbu yaag wàlli yaag awtaat ya ne nga kon minha tawaadu lil qahaari notkat boobu nga xam ne ci turu qahaar woowu dafa not lépp nga xam ne daanaka kenn awul benn mérite buñ ko seetee ci xaqiqiyan ca la nga jëf ndax lépp yàlla la ko sant ci tàggatam ba mun loo ko ba sañ bañ ñooñu dañuy ragal suñu borom rékki li mu leen jox ci leer ci xeet leen ci loolu fu ñu toll dañ ciy tiit fu ñu toll dañuy tiit ci réere gi ñu réere seen mujj mbir ci lan la ñuy mujj ni nga xamee ne doomu aadama dana jaar ci yoonu àjjana di ci jaar ba seen saa rek defe ko mu jàdd jëf